pétrole bi daanaka dama ne woon sax man li ma ci war a wax naa ko ba noppi parce que loo wax a wax ba bind ci ab téere boo xam ne def na 252 pages teg ko dafa tey amagul lenn loo xam ne ñoom ñi mën nañ ci dindi benn virgule wala lu ñu mën a contester ci accusation yi ma fa def teg ko ci ndodd Macky Sall ci boppam ci Aly Ngouille Ndiaye ci Amadou Ba ci Franck Timis ak ci Aliou Sall luñ ci mën a jël ba ne lii diffamation la ñoo ngi dem tribunal kon kooku la ma jàpp mooy la ma ca bind mooy dëgg jusqu'à ce que ñoom ñu mun koo génne moo xam bind nañu téere bu wane li ma wax du dëgg wala ñu accepter débat contradictoire boo xam ne ñoom ñooñu ngànkoon mbir mi ñoo ñëw toog ak man ñu débat wala ñu ne kon wax na lu dul dëgg wala teg na suñu kaw lu dul dëgg ñoo ngi dem tribunal te benn ci loolu amagul kon li ma jàpp man te askan wi war koo jàpp mooy li ma bind ci téere boobu du dëgg téere boobu dafa tënk lu bëri c'est vrai que téere bi ñu koy bind contrat total bi amagul woon ak contrat total bi dama génne téere ba pare mu doog a am waaye contrat Petro-Tim ak li ci xew ci gannaaw bi diggante Petro-Tim Timis Cosmos ak dossier bu mel ni Ovidiu Tender ak gazu Gadiaga bi nga xam ne moom la américain Forteza di exploité ak yenn yooyu yëpp traité naa ko ci biir li téere boobu li ma ci bëgg a wax ci gàttal mooy la gestion ni ñuy yoree suñu alal ci réew mi yemul ci pétrole bi rek mu nga ci or ba mu nga ci zircon bi mu nga ci ressources naturelles mi ngi ci géej gi suñu jën yeeg nangul ni ñu ko yoree catastrophe la c'est-à-dire banditisme d'État moo am te régime Macky Sall daf ko aggravé la ñuy def yépp dañ koy def ci en violation ci jalgati yoon ni mu tëree mbirum pétrole dafa am cadre bu ko tracé gis nga foo dégg ñu wax mbirum pétrole ñu naan c'est lu technique la nit ñi waruñu cee wax xamal ni tappale ñëw na parce que lu Sénégal yëpp moom te ñun ñëpp ñu bokk jàng ñu ne waroo mën a jël loo xam ne code la pétrole code la code pétrolier code nag droit lay wax waxuñu ci wàllu géologie naan ay man maa dem gasi gis naa pétrole bi nangami mètre cube nangami kii la ci quantité ak qualité bi qualité ning loolu moom nañ ko bàyyi ak géologie waaye li ñu ëppal solo mooy gannaaw bu ñu ne am nañu pétrole dafa am benn code mooy benn charte benn téere boo xam ne moo ne bu ñu gisee pétrole wala ñu gis zircon wala ñu gis or wala ñu gis lii nii lañ ko war a doxale kon suñuy natt est-ce que ni ñu yoree pétrole bi baax na am déet du lu ñuy wax rek ci kaw dañuy dellu ci téere boobu suñu nee Macky Sall signé na décret est-ce que décret boobu respecté na code bi est-ce que moom Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne moo def rapport de présentation bi li mu ci wax respecté na code bi est-ce que société bi ñu ko jox remplir na critères yi nga xam ne moom la code bi wax muy ñaari type de critères mooy critère offre technique mooy société bi est-ce que am na capacité technique yi est-ce que xàmmee nañ ko ci loolu est-ce que mës na ko def fan la ko def ñaareel bi mooy offre financière parce que pétrole du mbirum baadoo la ngeen jéggal ma ci terme bi pétrole du 1000 francs koy def du 1 million koy def xaalis bu bëree koy def donc su dee loolu yëpp natt nañ ko jël nañu contrat yi te yàlla def na jot nañu contrat yi nag ba mu des yi ñu làqagum comme bu pétrole bu total bi nga xam ne keroog ministre bi ñëw na assemblée ma ne ko ana contrat pétrole total bi li tax du ngeen ko publier parce que code pétrolier moo leen ne lépp lu ñu xaatim ci wàllu pétrole da ngeen ko war a publier au journal officiel muy contrat muy décret muy arrêté ba léegi ñu ngi ci toog mu ne ma ñëwal sama bureau ñu wax ci ma ne ko du ma ñëw sa bureau parce que yoon moo la tënk ne la da nga ko war a publier loo koy téye tëdd ci te moom moo ko sénégalais ko moom mais contrat yi ñu jot a am bu mel ni bu Petro-Tim bu mel ni bu Ovidiu Tender ci Casamance ak Saloum ak yeneen biñ ko jëlee ñun gam-gamle ko comparé ko ak lii nekk ci code pétrolier bi gis nañ ci lu rëy ci ay jalgati yoo xam ne weesuwul moom Aly Ngouille Ndiaye surtout moom principalement moom Aly Ngouille Ndiaye waaye su dee Macky Sall yéegoon na ko parce que moom moo def rapport de présentation yi ça veut dire que egg na ci Macky Sall su ko yéegul it waaye bind naa ci téere bi ay firnde yi wane ni yéegoon na ko parce que soo toppee waxam
diggante li mu wax Paris li mu wax Dakar li mu wax feneen di nga xam ni kii yéegoon na ko ak rakk ji ni mu ci duggee ak yeneen ñun jot nañoo génne foofu ni jalgati yu rëy am na ci code pétrole ci ni ñu joxee suñu pétrole. benn jox nañ ko ci ay sociétés yoo xam ne ay saay-saaya ko yor ñenn ñi li tubaab naan ay repris de justice lañu mooy condamné nañ leen fii ak fii Frank Timis foofu condamné nañ ko fu bëri ci àdduna. Ovidiu Tender mi ngi doon purger une peine bi ñu koy jox suñu pétrole ñu ngi ko tëj fi mu dëkk moom Bulgarie jàpp ko nga jël ñooñu jox leen suñu pétrole. ñaar jox nañ ko ay sociétés yoo xam ne amul benn offre technique ak offre financière boo xam ne lu ñu mën a teg loxo la lu wane ni mën nañ ko la preuve biñ ko jotee gaawantu nañ jaay ko parce que c'est des spéculateurs noonu la ñuy def. Frank Timis def na ko Grèce def na ko Sierra Leone c'est un spéculateur te ñoom xamoon nañ ko parce que Aly Ngouille Ndiaye bi muy bind naan Petrotim société bu mag a mag la bu am lii am moom xamoon na ni loolu amut. jamono jooju ñu ngi koy jox Petrotim nga xam ne chinois bi ñuy wax Eddie Wong moo ko moom mais ñëpp xam nañu Eddie Wong Frank Timis moo nekkoon ci gannaaw mais xamoon nañ ni Petrotim amul doole boobu amul capacité financière yooyu te musul def pétrole bañ ko koy jox ñoom. xamoon nañ ni donc la ñu bind ci rapport de présentation bi yëpp dara du ci dëgg mais su dee daje nañu ak nit ci bureau waxtaan ak moom ñoo xam lu ñu jëflanteeg moom kooku dem jël rakku président dugal ci jamono jooju président bañoon na ba am lu mu sant IGE parce que dénonciation amoon na ci diggante bi ñu jël Alioune Sall dugal ko ci mu dellu si waat gaawantu xaatim décret yooyu kon loolu lu garaaw a garaaw la ba pare ñooñu wëlbatiku dem jaay suñu pétrole parce que musuñoo am yéene ni dañuy exploiter am ci xaalis bu dul jeex ne mes l'impôt sax fayuñu ko ci loolu foofu la responsabilité Amadou Ba dugg ak waa direction générale des impôts et domaines parce que plus-value boobu ku mus a jàng l'impôt rek xam nga dañ ci war a fay impôt ñoom ñu bañ ne duñ ci fay l'impôt ñooñu jël suñu xaalis ne mes dem seen yoon. kon yooyu su ma ci doon développé damay mun na def émission bi yëpp parce que yu garaaw a garaaw la mais bind naa ci téere mu des nag mbirum Total man mosuma wax ni Total manque à gagner bi nangam la dama ne gis naa ñenn ci presse bi ne waxtaan nañu ak ay techniciens ñu ne lii la waaye li am ba am waxtaan naag ñu jegewoon dossier bi du ma tudd seen tur fii ci lañ ma wax mooy offre technique xam nga mbirum pétrole état bi lim ciy am loolu il faut que Sénégal yëpp xam ko suñu nee am nañu pétrole fii suñu tënkoo ci code pétrolier bi te loolu noonu lay doxee ci àdduna yëpp état bi benn dina ci am des droits mooy lu ñu naan 10% c'est les droits day mel ni ñu créé benn société de fait investisseur bi ñëw ne man jox leen ma bloc sangam dinaa jël sama xaalis jël samay moyens su ma gisee wasalaam su ma gisul ñàkk naa kooku état bi 10% lay am ci part yi investisseur bi am 90% te loolu jaadu na parce que état bi du jël benn risque ci jamono jooju bu ñu weesoo nañ gis nañu pétrole code pétrolier bi may na état bi mu yëkkati paaram ba 20% waaye état Sénégal musu koo def droit boobu mu am jël ba 20% musu koo def xam nga lu tax nag deuxième bi état bi di am mooy dafa am lu ñuy wax une part de production soo gisee ñu ne contrat de recherche et de partage de production bu ñu commencé produire dafa am benn barème bi moo naan bu ñu commencé produire de 0 baril à 30 000 barils état bi am na ci 25%, entreprise bi am na ci 75%. De 30 000 barils à 70 000 barils état bi am na ci nangam ba fu ñu demee ba affaire bi di inversé wu loolu lañ ne nag comme code pétrolier bi da koo boyal ministre moo koy fixé nu mu ko neexee soo jëlee contrat yi da ngay gis ci contrat bi tranche yi day nekk entre 0 20 000 20 000 30 20 000 50 000 ainsi de suite nga gis beneen contrat boo xam ne tranche yi day nekk entre 0 40 000 40 000 80 000 loolu dañ ko bàyyi ci loxo ministre bi muy premier musiba parce que en fonction de investisseur biy ñëw ak ki ko andi ki ko introduire ak lu mu yor ci poosam la ñuy définir loolu barème yooyu nag moo baaxul parce que suñ nee offre technique su dee consortium Cosmos BP dafa ñëw jox benn tranche ne man de tranche yi laa joxe Total ñëw joxe yeneen tranche foofu di nga gis différence bi parce que su dee kii tranche am état bi day gaaw a am niveau de production boo xam ne dina nekk 50-50
wala sax état bi nekk 60 kële nekk 40 kële moom offre am du ñu gaaw a am loolu kon déjà di nga gis ni offre technique bi moo gën offre technique bële sans compter kenn ku nekk li nga ne moom ngay investir parce que sooy ñëw da ngay jël des engagements financiers dinaa forer tant de nombre de puits dinaa def tel ci li ñuy wax recherche sismique yooyu dañ koy jël boole ko pour mun a comparer les offres ñi xam dossier bi dëgg nag nee nañ Total moo gënoon a yéesle ci offre moo gënoon a bonle ci offre par rapport ak ñeneen ñi mais président Macky Sall la wax il faut ñu diversifier mooy il faut ñu compal français yi français yooyu nga xam ne gàddaayoon nañu Sénégal ba ne Sénégal kenn dootu fi gis pétrole parce que ñoom yàggoon nañ fi depuis temps COPTEOL di dox ba nekk Elf Total ak yeneen commencé woon nañ fii ñoom depuis 52 ba vers les années 78 ñu ne fii kenn du fi gis pétrole dem seen yoon kon su ñu demee ba gis pétrole Sénégal lii woon responsable attitude responsable état bi mooy dañu waroon njëkk a dëgg bal bi ne suñu code pétrolier bi di baaxul parce que biñ koy def dañ ko defoon sous le régime de l'incitation mooy nu ñuy def ba nit ñi nangu ñëw jël ay risques léegi nag weesu nañ risque gis nañ fi pétrole te soo seetee li ñu jox Total ñoom xam nañ ni foofu am na jarul Total du def recherche de parce que ñi ngi ko jox diggante Sangomar ak Saint-Louis offshore diggante boobu fii gis nañ fi gaz fële gis nañ fi pétrole ci diggante boobu kon ñëpp xam nañ ni comme même socle bi la ñëpp xam nañ ni fii am na pétrole Total du sonn xam na ni foofu am na pétrole li ñu waroon njëkk a def mooy benn nañu réformer suñu code pétrolier bi dégg naa 31 décembre président Macky Sall naan dinaa def concertation avec tous les segments ensuite proposer à l'Assemblée une réforme du code mais jaratu ko parce que signé na ay contrats yoo xam ne 45 ans la ñu engagé soo fi defee code bu bees teewul joxe na presque tous les 20 blocs ci 45 ans parce que su dee par exemple concession c'est 2 périodes c'est une période des périodes de 10 ans renouvelables 2 fois donc da ngay joxe ci jamono ci période yoo xam ne dafa gudd ci jamono jooju ñooñu dañuy stabiliser dañu def li ñuy wax stabilisation seen contrat mooy li ñu signé fi mu ne nii kenn mënatu ci dellu gannaaw soo andi woon code bu bees ñu ne changé nañu régime fiscal bi changé nañu paramètres yi pour barème bi ni ñuy séddalee et cetera loolu c'est pour l'avenir mais ñii moom s'il commence à exploiter en 2019 c'est par rapport ak contrat yi Macky Sall signé kon bi ñu gisee pétrole bi la ñu waroon taxaw amuloo lu justifier paraxe bi ba joxe suñu pétrole yépp doog a ñëw taxawaat naan damay def ay concertation kon yooyu acte yu garaaw a garaaw la yoo xam ne régime Macky Sall def na ko te li mu yàqal Sénégal kenn xamul nu mu toll kenn mënul xayma nu mu toll li mu yàqal Sénégal te yemul ci pétrole bi nee naa la secteur yépp la